yéen a ngi teewlu Touba Actu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen lépp lu ngeen itteewu ci information générale li ko tàmbalee ci religion rawat na yoonu murit dëkk bu sell bi di Touba ak li ko wër dara dootu leen umpati Touba Actu officiel moo leen saytul wàllu politique société développement économie gaaw leen gaaw ci xibaar yu wóor te wér da ngeen di bës cloche bi ngeen doon membre ba faw Touba Actu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle ci wàllu info bu gaaw te wóor. أعوذ بالله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه بقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ginnaaw nuyoo bi ñu ngi leen di siyaarewaat di àndaat ak yéen ba tey ci jotaay yi di rafetlu it ànd ñu jotaay tey xadis bi nga xam ne moom la ñu doon fàttalante Abu Hurayra moo ñu ko nettali jëlee ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yustajaabu li ahadikum maa lam yaajal yaqulu daawtu falam yustajab li rawaahu al-Buxaari ñaan dafa bokk ci jaamu yàlla yi gën a màgg ci jaamu yàlla yi bokk ci topp yàlla yi gën a rëy bokk ci ndigal yi nga xam ne yàlla da ko digle sàkku ci jaam ñu di ko def bokk ci yi yàlla bëgg lool ci jaam bi mu di ko def di ko jëmale ci moom mu koy ñaan ci xadis bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañu wan lenn ci teggin yi nga xam ni ñaan làmboo na ko ak nit ki buy ñaan boroomam ni mu war a jëflanteeg moom ci bu ko ñaanee ñi muy ñaane ak ni mu war a jëflanteeg yàlla ci bu koy ñaan bokk na ci teggin yooyu mooy jaam bi li muy ñaan yàlla bu mu ko ñaan yàlla benn yoon rek bàyyi bañ ko ñaanati day sax ci di ko ñaan bokk na ci teggin ni ñaan li ngay ñaan nga sax ci di ko ñaan jamono bu ne ba tey bokk na ci teggin ni ñaan nit ki bu ñaanee yàlla mu bañ a amuk yàkkamti ci bu dee lam ñaan yàlla ginnaaw bi mu ko ñaanee ci sensé gisu ko mu bañ a amuk yàkkamti di wax baat yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax di wane ni nit ki waru koo def ci buy ñaan diggante ak boroomam ndax dafa wax ni yàlla dana nangu ñaanu kenn ku mën di doon ci yéen li feeg yàkkamte wut mu mel dañ ko laaj ni ko lan mooy wane ni jaam bi dafa yàkkamti mu ni mooy koo xam ne day wax ni ñaan naa yàlla te yàlla nanguwut sama ñaan wuyut sama ñaan kon bokkut ci teggi ni ñaan jaam bi ñaan yàlla boroomam ba noppi wëlbatiku di wax loolu ñaan yàlla boroomam gisut lim ñaan ci saase mu jàpp ni yàlla nanguwut ñaanam ba tax muy wax ni ñaan naa yàlla wuyut sama ñaan loolu bokkut ci teggi ni ñaan ndax jaam bi li muy ñaan boroomam na xam ni boroomam dana ko nangul bu fekkente ne sàmmonte nag sart wala boog teggin yi war yëpp ci digganteem ak boroomam ak teggin yi nga xam ne moom la ñaan di sàkku bu ko sàmmonte yàlla dana nangu ñaanam ndax yàlla moo diggee ci alquran ni ñaan leen ma may leen ud'uuni astajib lakum ñaan leen ma may leen te yàlla jommonte nag digga dara ba noppi du matale la nga xam ne moom la digge foofu digle na fi ñu ñaan ko waaye war nañu it ni su ngeen ma ñaanee dina leen jox li ngeen ma laaj te yàlla yi dañuy wax ni dana nangu ñaanu jaam bi ci anam yu bari yu wuute mën na koo nangu ci jox jaam bi li muy laaj li nga xam ne moom nga bëgg tudd ko wax ni yàlla lii laa bëgg maa ngi la koy ñaan yàlla jox la loola comme ni nga ko tuddee comme ni nga ko bëggee ba tey dina nangu ñaanu jaam bi ci def ko ci faral ko ci ay bàkkaaram mooy li nga ñaan yàlla nangu na ko waaye nag dafa gis ni da ngaa bari ay bàkkaar mu def nangu ñaan gi def ko muy faral la bàkkaar yooyu nga xam ne moom nga amee yàlla dina nangu ñaanu jaam bi ci defal ko aw ay wu jëm si woon ci moom yàlla fanqal ko ay woowa ci nangu gim nangu ñaan gi def ko muy mu def ko muy ñaan ay wi jëm si woon ci moom bañ a agsi ci moom nga xam ne kon nangu na ko waaye da ko defale ci anam gi ba tey yàlla dina nangu ñaanu jaam bi ci defal ko aw yi woo xam da ko koy dencal ëllëg yawmal qiyaam ngir bu ëllëgee bu demee moo mën ko faa jariñoo yëpp nag li ko waral mooy yàlla mooy ki gën a xam jaam ñi
mooy ki gën a xam li baax ci ñoom xam li gën ci ñoom moo tax kon nit ki bu ñaanee yàlla na wóolu ci xolam ni yàlla nangu na lim ko ñaan waaye nag yàlla mooy seet anam ga gën ci jaam bi anam ga ko neex moom mu nangulee ko jaam bi noona kon bu ko gisatut na xam ne yàlla nangu na ñaanam waaye xëy na dag koo jëmaleel ci geneen anam goo xam ne moo gën ci moom te it ni yonte bi waxe nii ni yaa jaam bi day ñaan ba na wëlbatiku di wax ne yàlla nanguwul sama ñaan bokkut ci teggi ni ñu war suñ diggante suñ borom bokkut it ci ni ñu war a rafet njort ci suñ diggante suñ borom waaye bokkut it ci rafet njort gi nga xam ne moo war na am ak kóolute gi war na am suñ diggante suñ borom ndax yàlla moom moo wax ni bu ngeen ma ñaanee ma may leen kon koo xam ne gëm na loola li yàlla wax wóolu ko ci xolam du ñaan yàlla ba nag wëlbatiku di wax ni ñaan naa yàlla nanguwul sama ñaan kon bokk na ci teggini ñaan li ngay ñaan nga di ko ñaan di ko baamu ay yoon ba noppi it soo ko gisatut nga jàpp yàlla nangu na ko waaye nag ci anam gam tànn ga ko soob moom yàlla kon loolu mooy xadis yi nga xam ne moom lañ doon fàttalante waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.